Bougane Gueye Dany, leader du mouvement, Guillaume Sabop, s'est présenté ce mercredi 2 octobre 2024 à la division spéciale de la cybersécurité, répondant à une convocation dont les motifs n'ont toujours pas été dévoilés. Arrivant avec un convoi impressionnant composé de militants, de leaders politiques et de personnalités de la société civile, Bougane Gueye a été accueilli par une foule venue lui apporter son soutien. Prenant la parole avant de se rendre aux autorités, Bougane Gueye a tenu à remercier ses camarades de la coalition, Sam Sakadou, pour leur soutien indéfectible. Il a ensuite affirmé qu'il ignorait les raisons précises de sa convocation, n'ayant reçu aucune notification officielle sur les faits qui lui sont reprochés. Cependant, il soupçonne que ces récentes déclarations publiques pourraient en être la cause. Lors d'une conférence de presse, Bougane Gueye avait en effet accusé le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko de ne montrer leurs compétences que dans l'encaissement des impôts, Jutiman. Il estime que ces propos critiques seraient à l'origine de son appel devant la cybercriminalité, pointant du doigt une tentative d'intimidation politique. Interrogé sur son retard, Bougane Gueye a expliqué qu'il se préparait avec ses collaborateurs pour affronter cette nouvelle épreuve. Il n'a pas manqué de dénoncer une instrumentalisation de la justice, accusant directement le Premier ministre Ousmane Sonko de vouloir éliminer ses adversaires politiques à travers des moyens judiciaires. Malgré l'incertitude qui entoure cette affaire, le leader de Guillaume Sabop s'est montré déterminé et prêt à faire face à toute éventualité, tenant fermement son fameux sac noir. Kon dem di ma seeti des médias yàq sa temps la parce que man des médias ku ne xam na ne du ma fa dem du ma fa teg suma tànk yaakaar naa ne léegi mu mat ñaari at bi ma fa gëjee teg suma tànk ak léegi. Donc c'est juste pour dire à Ousmane Sonko qui veut utiliser la police et la gendarmerie, la justice en général, pour régler des problèmes politiques. Ousmane Sonko, vous manquez de courage. Man Bougane ba boo nga xam ne duma kuy daw duma ku ñuy wër man Bougane Gueye heure boo ma soxlaa yónnil say buum bu ñu ñëwee bu ñu ma fi fekkul nañu fi bàyyi convocation heure bu ñu ma bàyyi les convocations dinaa dem wuy ji police dinaa dem wuy ji gendarmerie. Ousmane Sonko, je suis plus courageux que toi yow ragal nga mbaqat nga. li nga xam ne moom mooy waaw moom mi ñu ko jox laay cité moom mooy chargé programme Sen TV Junior moom moo waxtaan ci kaw ñëw ba si man ne ma Bougane dañ ko mettre en garde à vue moom moo ko wax Junior moom mooy nekk chargé de production Sen TV. sànq moo ñëw ba si ñun joxaat ñu information. ne li nga xam ne mooy Bougane dañ koy toppee li nga xam ne moom mooy injure publique ak li nga xam ne moom mooy diffamation. donc waxeewuñ pour wax rek. boo nga xam ne di nga ko taqal parce que man Bougane boo ma bëggee éliminer non du ci caaxaan nga may éliminer lépp loo génn wax ko tudd dëgg. boo génnee 1h du matin dinaa génn 2h du matin boo génnee 4h dinaa génn 5h la preuve bërki démb kaddu yi nga fi wax dene dañu falsifier ay données économiques bu Sénégal danga ko def ma génn ne waxoo dëgg tey jii suñu borom jox na ma raison parce que le nouveau représentant du FMI à Dakar de manière très claire et certes diplomatique wax na ne yow Ousmane Sonko waxuloo dëgg. Et au vu et au su de tout le monde on ne peut pas diriger un pays ci manipulation mënoo jiite réew ci fen mënoo jiite réew ci taf yëngal mënoo jiite réew ci ay mensonges c'est pas possible. Ousmane Sonko xëy na am nga yéene bëgg nga mais force est de reconnaître que mënuloo ñàkk mën boobu tey jii moo indil Sénégalais yi situation bi ñu nekk. Rassurez-vous lépp lu mu la jaral ci sa jéem googu pour yàq réew mi man Bougane ak ñi ma àndal. waa coalition sàmm sa kàddu taxaw nañu fas yéene nañu jàkkaarloo ak yow yaa ngi jéem lu nekk pour élection législative yi ñu jëm sàmm sa kàddu am ci ay jafe-jafe man Bougane nga song xam nañu ne yaa ngi nekk di song Barthélémy Dias ci beneen fànn mais rassure-toi c'est peine perdue. Du mouvement, Guillaume Sabop s'est présenté ce mercredi 2 octobre 2024 à la division spéciale de la cybersécurité, répondant à une convocation dont les motifs n'ont toujours pas été dévoilés. Arrivant avec un convoi impressionnant composé de militants, de leaders politiques et de personnalités de la société civile, Bougane Gueye a été accueilli par une foule venue lui apporter son soutien. Prenant la parole avant de se rendre aux autorités, Bougane Gueye a tenu à remercier ses camarades de la coalition, Sam Sakadou, pour leur soutien indéfectible. Il a ensuite affirmé qu'il ignorait les raisons précises de sa convocation, n'ayant reçu aucune notification officielle sur les faits qui lui sont reprochés. Ni ñu ko doon kaase
ci ñi fi nekkoon tey jii nga bëgg jël alkaati yi jël buum yi di leen utiliser pour uniquement satisfaire yow li nga bëgg yow Ousmane Sonko loolu duñu ko nangu on ne l'acceptera pas ni ñu def ba xeexoon ñi fi nekk noonu la ñuy defaat xeex la lu mu la jaral yow Ousmane Sonko pour yàq réew mi rassure-toi jaral nañu ko ñun danañu defar réew mi Ousmane Sonko, ce pays, les gens sont fatigués. Aujourd'hui, avec le FMI... Guillaume Sabop s'est présenté ce mercredi 2 octobre 2024 à la division spéciale de la cybersécurité, répondant à une convocation dont les motifs n'ont toujours pas été dévoilés. Arrivant avec un convoi impressionnant composé de militants, de leaders politiques et de personnalités de la société civile, Bougane Gueye a été accueilli par une foule venue lui apporter son soutien. Prenant la parole avant de se rendre aux autorités, Bougane Gueye a tenu à remercier ses camarades de la coalition, Sam Sakadou, pour leur soutien indéfectible. Il a ensuite affirmé qu'il ignorait les raisons précises de sa convocation, n'ayant reçu aucune notification officielle sur les faits qui lui sont reprochés. Cependant, il soupçonne que ses récentes déclarations publiques pourraient en être la cause. Lors d'une conférence de presse, Bougane Gueye avait en effet accusé le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko de ne montrer leurs compétences que dans l'encaissement des impôts, Jutiman. Il estime que ces propos critiques seraient à l'origine de son appel devant la cybercriminalité, pointant du doigt une tentative d'intimidation politique. Interrogé sur son retard, Bougane Gueye a expliqué qu'il se préparait avec ses collaborateurs pour affronter cette nouvelle épreuve. Il n'a pas manqué de dénoncer une instrumentalisation de la justice, accusant directement le Premier ministre Ousmane Sonko de vouloir éliminer ses adversaires politiques à travers des moyens judiciaires. Malgré l'incertitude qui entoure cette affaire, le leader de Guillaume Sabop s'est montré déterminé et prêt à faire face à toute éventualité, tenant fermement son fameux sac noir. Coalition Sam Sakadou ak opposition bi taxaw nañu pour dindi ko mais comme yow Ousmane Sonko jàpp nga ne il faut nga éliminer ay adversaires politiques jaar ci ay pratiques féodales jaar ci ay pratiques anciennes yoo xam ne nit ñi fàtte woon nañ ko yooyu nga bëgg delloosiwaat ngir indi buumu njaam ci réew mi ngir bëgg a falu buur ci réew mi on ne l'acceptera pas man Bougane li ma la waxoon démb moom laa lay wax tey yow xam nga ne man Ousmane Sonko ragaluma la yow Ousmane Sonko xam nga ne ñaar xamul ñett xamul waaye ñaar xam na yow xam nga ne man ragaluma la xam nga ne man gëwuma la faalewuma la donc Ousmane Sonko lépp li ngay nas pour suñu coalition sache que je suis au courant yow Ousmane Sonko heure boo réunion wee la ngay wax ci man mu ngi ci suma téléphone je suis plus informé que toi et yow xam nga ne bu ma layee ne je suis plus informé que toi xam nga ci dara ci beneen fànn arrête d'envoyer des gens pour ñuy ñëw di waxtaan ak man pour naan ma wuy dëggal bal bi dañu bëgg nga gisante ak moom man Ousmane Sonko man Bougane soxlawu ma la gis je ne veux pas te voir parce que jàpp naa ne aujourd'hui yaay peste au Sénégal jàpp naa ne aujourd'hui góomu robaale Sénégal donc dama jàpp ne tey dañ la war a dindi ci Sénégal dañ la war a dindi ci responsabilité yi nga am et loolu encore une fois xar naa suma tànk tuba yi rassure-toi tu peux utiliser la justice tu peux utiliser la gendarmerie tu peux utiliser la police tu peux me mettre en prison parce que tey sa position mën na la permettre loolu amul problème mais rassure-toi foofu nga nekk dinaa la fa jëli foofu nga nekk di nga fa jóge et incha allahu rabbi le 17 novembre les Sénégalais vont voter massivement pour vous dégager de là où vous êtes parce que les Sénégalais sont fatigués jërëjëf